دعوتي في شاهدوها دوما بجدي yow alquran foo nit mu leer ku la ngoy du leer foo wan gannaaw lëndëm sonal ko ta dootu leer réer na bada lambaatu ngir ak ñàkk xam آمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد مكي توب جتاي bi am ci weeru koor noo ngi leen di nuyu di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu defal nu barkeb alquranul karim te mooy yombalal nu jëfe gi waaye yombalal nu itam xam gi xam ngeen ne fan yi nooy woon ci sunu jataayu ànd taataan ci biir waame alquran noo ngi ci àndoon ak yéen ci tomb yi nga xam ne moo jëmoon ci li gàllankoor doomu aadama ba ak gindeekoom du mën a mat wala sax du am loolu nag buñ ko dee wax faaw ndeysaan doomu aadama xelam dana nekk ci waaw kon léegi yan mooy tax a gindeeku yan mooy tax a gindeeku yooyu sax bu fekkoon ne jiital naa ko ci biir saar wi tëje yi nga xam ne day gàllankoore lu am solo lay doon waaye su ma jiitalee yi nga xam ne day gàllankoor doomu aadama ba ni mu war a gindeekoo day des sa xel yow doomu aadama faaw mu taq ci yan mooy gindee su boobaa loolu laa la bëgg a indil tey incha allahu taala ci biir saar wi suñ ko seetantalee bu baax a baax dañuy gis ne suñu borom yàlla ni mu indee yoo xam ne day gàllankoor doomu aadama ba du mën a gindeeku gu mat sëkk wala sax du gindeeku noonu itam la indee ci biir saar wi yoo xam ne day gindi doomu aadama yooyee di gindi doomu aadama la ci jiitu mooy alquran moo tax suñu borom yàlla bim ne alif laam miim dhalika alkitaabu laa rayba fii da caa teg hudan lil muttaqin nee na téere bii di alquran day borom joxoñ bu sori boobu sikk sàkk nekku ci kon lépp lu wóor la lépp lu wér la lépp dëgg la loolu la borom bi subhanahu wa taala wax ci dhalika alkitaabu laa rayba fiihi da caa teg ne hudan lil muttaqin maanaam ak njub la moom alquran ci ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ndax ñooñu ñi nga xam ne ñoo ko mën a jariñoo ñi ragal yàlla ñooy mën a jariñoo njubu alquran xam nga alquran itam li muy doon ak njub am na ñoo xam ne duñ ko jariñoo am na ñoo xam ne sax da leen di dolli ak tarsu mooy pertange wala yazidu zalimina illa xasaara waaw am na ñoo xam ne lii ma wàcce ci yow mbewte la leen di dolli ak kéefar la leen di yokk wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tuyaana wa kufra te mooy ñi nga xam ne ngëm yàlla nekkul ci ñoom ñi ngëm yàlla nekk ci ñoom moom alxuraan da leen di yokk ak ngëm fa amma alladina amanu fa zaadathum imana wa hum yastabshirun maanaam bi ngay ñëw ci alxuraan te indaale xol bu set wicc indaale ndab loo xam ne si ndab lu set wicc la su boobaa boo taataanee rek da ngay daal di am ndox moo xam ne mu sell lay doon ndox moo xam ne si du am tilim ndox moo xam ne si du nëx su ko defee da nga koy daal di mën a jëriñoo kon alquran li ko tax a jóg mooy gindi doomu aadama melaw yi nga xam ne mooy melaw gindee li ko yàlla sa borom subhanahu wa taala taqaleeg alquran kenn xamunum toll
da nga dégg yàlla di wax ne inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam alquran ji day moom day wommate day gindee day teete doomu aadama di ko yóbbu ca la gën a jub lu nekk rek la ca gën a jub bu dee pas-pas ba gën a jub la lay jox la lay jàngal nañuy jàppe yàlla nam gën a baaxe nam gën a sete bu dee wàllu jikko ji ci gën a rafet ji ci gën a taaru bu dee wàllu jëflante ba gën a rafet la alquranul karim di womat doomu aadama inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam bu dee ci yorinu réew maanaam li ñuy wax politique ba ca gën a set la alquranul karim di jàngale nga xam ne inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam moom amul lenn loo xam ne lu baax la lu may alquranul karim boo àndee ak moom la gën a baax moom doo nga baax sax waaye la ca gën a jéggi dayoo ci buntu baax foofu fa la lay jëmee jinne yi suñ mbokk jinne yi bi ñu njëkkee dégg alquran ñoom sax waxuñu ñun biñ déggee alquran dañ ne ñun biñ déggee njub ga loolu lañ wax ñoom bi ñu déggee njub ga dañ ko daal di gëm donte am na foo xam ne nañ dégg nañ alquran ju yéeme waaye dañ ne ci beneen barab wa inna lamma sami'na al-huda amanna bi nun day ba ñu déggee njub ga nga xam ne kon li téere bi indaale muy njub gi lañ wax ne ñoom bañ ko déggee waxuñu sax ba ñu déggee téere bi waaye ba ñu déggee li téere bi indi muy ak njub booba lañ ko daal di gëm boo demee ci suratul ahqaaf sunu borom yàlla ma ngay wax naan fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ma jëmale mbooloo ci ay jinne ci yow keroog ma jële mbooloo ci ay jinne yoo xam ne dama leen a bëggal tawfiq ma jëmale leen ci sab jataay ñu fekke sa taxawaay boo xam ne da nga ca doon jaamu sa borom subhanahu wa taala keroog taxawaay boobee yàlla moo ko xibaar alayhi salaatu wasalaam waaye moom yëgu ko woon sax waaw yëgutoon sax ne ay jinne wër nañ ko yëgutoon itam ne jinne bañ koy wër dañoo xir lool ca lam doon jàng ba xawoon di raj-raj loo kaadu yakununa alayhi libada jinne yooyee alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla wax dane ko biñ ñëwee ci sa jataay bi ñoom ñoo waxal seen bopp ne noppi leen falamma xadaruhu qaalu ansitu nekk nañ fa ba jataay ba jeex bañ fa jugee tàgguñ la naan la ñun kat dañoo ñëwoon ci sa jataay bi dégg ngay jàng alxuraan no xam ne lii lu baax la lii luy gindee la kon nag noo ngi sàkku ndigal ndax danañ ko mën a jotli sunu nit déedéet ñoom bañ digloo alxuraan ba noppi rek ba jataay ba jeex rek lañ la wan ginnaaw jëm ci seeni nit di leen xupp kon ñoom teel nañoo xam li nga xam ne moo tax a jug alxuraanul karim teel nañoo xam ne alxuraan dañ koy jottali doomu aadama yi falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin ba ñu àggee lu ñu wax yaa qawmana yéen sunu nit ñi nun day inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa dégg nañ téere boo xam ne ñi ngi ko wàcce ci ginnaaw Musa yàlla nga ko wàcce ci ginnaaw Musa ci la yàlla sunu borom subhanahu wa taala wàcce téere boobu Isa jaar na fi ci diggante bi Isa jaar na ci diggante bi ndax Isa moo fi mujj Musa waaye ñoom nee nañ téere bii ñu dégg yàlla wàcce ko ci ginnaaw Musa daal yahdi gis nga mel nañ ko ñu ko jox yahdi ilal xaq day gindi doomu aadama jëme ko ci dëgg day gindi doomu aadama teg ko ci yoonu jub xocc wa ila tariqin mustaqim yaa qawmana ajibu daa'iya Allah wa aminu bi yéen sunu nit ñi wuyu leen kii di wooteel sunu borom subhanahu wa taala mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ngeen gëm ko yàlla jéggal leen seeni bàkkaar yaghfir lakum min dunubikum yàlla man leen a raccal man leen a xettali ci mbugal mu metti mu nekk ci seen kanam wa yujirikum min adhabin alim li ma itteel foofu mooy jinne yi bi ñu déggee alquranul karim dañoo daal di wax ne ñun day dégg nañ téere boo xam ne day gindee jëme ci ak njub
boo demee fa lay sóoratul Jaasiya sunu borom yàlla melal na alquran ci ne haada huda lii day ak njub la. ñaari waat yooyu damay wax ne buñ laajoon nit ki alquran mooy lan bu ne woon haada huda rek doy na sax lii ak njub la. ak njub nag mooy tax a jub ndax bala ñoo wax ne nit ki daa jub day fekk ak njub nekk ci moom. bala ñoo wax ne nit ki daa dof day fekk ak ndof nekk ci moom. bala ñoo wax ne kii daa sopp day fekk ak copte nekk ci moom. kon njub mooy tax a jub te njub gi ci alxuraanul karim la nekk suñu borom yàlla nee na njubu yàlla dong nga dig njub qul inna hudallahi huwal huda qul innal huda hudallah waxe na ko nu ne njubug yàlla gi dong moo dig njub waaw njubug yàlla rek moo di ak njub ndax suñu borom yàlla alxuraan daf koo indi ngir ñi topp ngërëmul yàlla ñi nga xam ne lu nekk rek la ca yàlla sa borom gërëm lañuy fas yéene topp alxuraan daa ñëw ngir gindi ñooñee qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwaanahu subula salaam. bu ma toppoon laaya yi nga xam ne day wax ci ne alxuraan day jubbanti doomu aadama dégg nga du jeex. alxuraanul karim du yem ci gindi la ci àddina rek waaye noonee ma la doon gindee ci àddina noonu lay ànd ak yow ba ni mu lay gindee ci kaw suraat noonu lay ànd ak yow ba ni mu lay gindee ne la yoonu àjjanaa ngi nii nga tàbbi ci biir moo tax waa àjjana bañ duggee lu ñu wax dañ ne alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana allah. loolu yàlla ci siyaax bi ñu ko waxee siyaaxu waxiinu waa àjjana la ñoom ñoo wax ne noo ngi sant yàlla mi nga xam ne bu ñu agsee fii tey ginnaaw lépp yërmandeem la waaye ak gindeem la itam noo ngi sant yàlla mi nga xam ne hadaana moonu orienté hadaana moonu teete hadaana moonu gindi li hada ba nu agsi fii tey bu ñu yàlla gindiwutoon du mën a gindeekul suñu bopp wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. moo tax sunu borom yàlla ci alxuraan muy wax ak ñi nga xam ne ay jaamu ko te xërëm lañ naan leen waaw yéen seen yii ngeen di bokkaale yàlla ndax am na ci ñu ci mën a gindee jëme ci dëgg. qul hal min shurakaikum man yahdi ila al haqq ndax ab xërëm dana la gindi yóbbu la ci ak dëgg. ndax ab xërëm dana la wax ne la lii nga war a def lii nga war a bàyyi ndax xërëm bi da nga ñëw mu ne la say wajur de lii laa la ci sant nii nga war a jëflanteeg ñoom ndax xërëm bi dana la wax ne nii nga war a jëflanteeg ko la yoreel nii nga war a jëflanteeg koo xam ne yaa ko yoreel. qulillahu yahdi lil haqq ne leen yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla képp mooy gindi doomu aadama teg ko ci ak dëgg. waaw mu daan ne waaw afaman yahdi ila alxaqi axaqu an yuttabaa am man laa yahdi illa an yuhda. moo tax nag koo xam ne moom mën na laa gindi yóbbu la ci ak dëgg ndax ko gënta yey ñu topp ko ci koo xam ne bala laa mën a gindi ñu gindi ko yàlla kum doon ci kaw suuf balaa mën a gindi kenn day fekk yàlla gindi ko baagal koo xam ne maanaam gindi gi mu lay gindi moom mën na ko bañ a jaare fenn mën naa jekk-jekk rek gindi la nga daal di xam li nga war a def fa saasa ni mu ko defee ci yonante yi amul kenn ku ñëw di jàngal benn yonante nan ko dégg nga fii nga war a jaar wala faa nga war a jaar yàlla ci boppam moo leen gindil boppam maanaam mbindeef laa bëgg a wax yàlla mi leen gindi xanaa ci malaaka la ko jaaree waaye yebalul mel ni mbindeef mu ñëw di leen gindi si kon ñoom dañoo am hidaaya boo xam ne si mubashara la waaw te itam hidaaya boobee sax suñu borom yàlla jaare ne ko ci malaaka moom itam suñu borom yàlla wax ko lan la war a jox kii nga xam ne moo war a gindi doomu aadama yi liñ bëgg a wax foofu weesuwul ki nga xam ne moom njub ci loxoom la nekk mooy gindi ku ko neex mooy jubal ku ko neex kooku moo gën a yey ci ñu topp ko moo gën a yey ci ñu toroxlul ko moo gën a yey ci ñu mokk ci kanamam
waaye koo xam ne balaa mën a gindi kenn ñu gindi ko afa man yahdi ila alxaqi axaqu an yuttabaa am man laa yahdi illa an yuhda fa ma lakum kayfa taxkumun kon njub moom mooy melo wi yàlla njëkk a jox alquranul karim bokk na ci sabab yi nga xam ne si day tax a gindeeku mooy toppatoo alquranul karim di jàng alquranul karim di jéem a xam li alquranul karim di wax nga cay góorgóorlu sa kam kàttan ndax kat saxaaba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom amuñu woon jafe-jafe làkku arab ndax ñoom ay arab lañ saa boo xamee ne yonent yàlla Muhammad mi ngi jàng loo xam ne alquran la fa saasa ñoom dañuy xam li muy tekki ndaxte seen làkk la ña nga xam dañoo dëng ci ñoom sax te bëgg nit ñi gën wéy ci seen réer gi di gën di tañaxaw di gën di làmbaatu ñooña sax daawuñu bëgg ko diglu alquran wa qaala alladina kafaru la tasma'u li hada alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun ndax xam nañ ne buñ digloo alquran gindee ko xam nañ ne buñ digloo alquran xam ne lii dëgg du waxe doomi aadama alquranul karim arabi yi ci boppam xam nañ ne lii du waxu doomu aadama te itam fam yàlla sa borom jëmlu nga xam ne buy wax moom yàlla ci alquran day wax ak sa xel di wax ak sa ruu léeg-léeg sax mu am lu mu jëmee loo xam ne ci sa yaram lay yëm loola lépp doonoon na lu gaaw a gindi ñi nga xam ne yàlla def na ci ñoom tawfiq waaye itam metti woon na lool ñi nga xam ne ay yéefar lañ te bëgg doomu aadama yi sax ci lii nga xam ne si ci lañ fekk seeni baay fekk ci seeni maam loolu moo tax dañ daan tere kuy diglu alquranul karim wa qaala alladina kafaru la tasma'u li hada alqurani walghaw fii kon alquranul karim doomu aadama mënta gindeeku du àddina doomu aadama mënta gindeeku du ci am xelam du ci ak ruuxam doomu aadama mënta gindeeku du ci wàllu jëflante lu may nga xam ne daa delluwaat ci alquranul karim kon mooy sabab bi gën a am doole ci boo xam ne dana gindi doomu aadama ñaareel sabab mooy wéetal yàlla su ma ne wéetal yàlla mooy jaamu yàlla ndax jaamu day ànd ak wéetal ak jaamu balaa tuddug jaamu day ànd ak wéetal ka ngay jaamu am njàpp maanaam mooy jiitu ñu ne julli ga baax na waaye boo ñëw rek dugg ci biir jàkka ji julli génn te fekk jàppoo la nga def day tudd ak jaamu yàlla ndax dañoo sart ca loolee bala nga koo def mooy nga jàpp baagal sunu borom subhaanahu wa taala itam ngir ak jaamu mën koo tudde ak jaamu day fekk jaamu ga ci boppam doon jaamu gu ànd ak wéetal moo tax borom bi day wax ne ku yaakaar ci yéen ne dana dajeek boromam na jëf-jëf ju baax waaye bu mu bokkaale kenn ci jaamu gi muy jaamu boromam fa man kaana yarju liqaa rabbihi falya'mal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada da ko waxee ci anam goo xam ne si nakira fi siyaaqi nafila bu mu boole kenn ci jaamu gi muy jaamu borom moo tax yàlla saa bu diglee ne jaamu leen yàlla dana ca teg ca pegg ba ne bu leen ko bokkaale wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah gis nga alla ta'budu illa iyyah loolu da koo xasru waaw da koo xasru bu leen jaamu kenn ku may moom loolu mooy tolloog baatub laa ilaha illallah tool yi bala ngaa ñëw naan da ngay ji da ngay ruuj ba àggal da ngay ruuj ba noppi rij suuf si lépp loo xam ne si lu mën a gàllankoor ñax mi nga xam ne moo fi war a sax nga dindi ko fi dégg nga dajale ko bu dee lu ñuy taal la nga taal ko su ko defee nga soog a am suuf soo xam ne si su sell lay doon soo ca jiyee gàncax ga bu ñëwee day baax loolu moo tax nit ki war a góorgóorlu ci wéetal boromam subhanahu wa taala yàlla nag saa su nekk rek nit ñi mi ngi wàqanteeg seeni xel ci anam goo xam ne ku ci am xel ci ñoom doomu aadama yooyu te yàlla dimbale sa xel mi mooy da ko
wan aw yoon ndax itam yàlla suñu borom dafa am ñoom seetaan buñ fàtte ne am na ñoo xam ne yàlla jumtukaay yi nga xam ne mooy tax ñu gindeeku da koo tëj xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa mi ngi mel ne kër goo ñëw rek fekk ñu installation bépp mat na gis nga contact yi gis nga lampe yi waaye dañoo amul courant ne boo ci bës itam day mel ne daal jëmm ju faatu rek day mel ne jëmm ju faatu nga xam ne doxatut waxatut xalaatatut te man jëmm ji lépp ñi lépp mi ngi ne lépp jëmm jëpp mi ngi ne mi ngi sa kanam lépp dara mañ ko ci dafa am ñoo xam ne seen lépp ñëw na ci wàllu li ngay gis ci sa bët waaye nag la war a tax jëmm ji ci boppam di xalaate na mu war a xalaate loola ci boppam moo fa nekkut sunu borom yàlla nee na yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun alladi jacala lakum al arda firashan wassamaa binaa wa anzala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min ath-thamaraati rizqan lakum falaa tajcaluu lillaahi andaadan wa antum taclamuun. Yéen nit ñi jaamu leen seen boroom yàlla mi leen bind. Gis nga jaamu leen seen boroom yàlla mi leen bind kon yàlla digle na foofu jaamu. waaye itam wax na lan moo tax jaamu gi doon lu yell lan moo tax jaamu gi doon lu jaadu mooy ki la bind ci boppam moo sàkku nga jaamu ko waaye ku la bindut nga xam da nga ànd ak moom ñëw àddina ñu bind leen yéen ñaar ñëpp ku ca jaamu morom ji rek tooñ nga ayushrikuuna maa laa yaxluqu shay'a ndax nit ñi dañ may bokkaaleeg koo xam ne wala loo xam ne bindul dara rax ca dañ leen a bind hum yuxlaquun ñoo xam ne mënuñu leen dimbale wala yastati'una lahum nasra xanaa bala ñoo dimbale kenn man dimbale seen bopp wala anfusuhum yansurun gis nga wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum waaw la yattabi'ukum sun borom yàlla nee na yéen ñi nga xam ne ay nit ngeen jaamu leen seen borom mi nga xam ne moo leen bind du yéen dong de ak ña leen jiitu woon walladina min qablikum ndax loolu ci ngeen di amee ak ragal yàlla te ragal yàlla weesuwul jëfe ndigal yi bàyyi tere yi la'allakum tattaqun mu daal di indi nag luy tegtale ne jaamu gi ñu koy jaamu dafa war a ànd ak ñu wéetal ko te wéetal googu itam buñ ci jëfandikoo suñuy xel jëfandikoo ci suñuy xalaat fa saasa dañ koy nangu alladi yàlla mooy ki nga xam ne ja'ala lakumul arda moo leen defal suuf si mu nekk lan firasha ak laltu gu mu laltu gi ba ko yàlla saa borom di lal day mindeefam yi rek a tax mu lal ko wal arda wadaaha lil anam wal arda farashnaaha noo ko laltu gu yaatoo laltu goo xam ne yàlla da ko wutal ay montagne yu ko téye yoo xam ne booy dox ci laltu gi du da ngay doo jeng da ngay dox bu jub xoj borom bi ne na waja'alna fiha rawasiya an tamida bikum bañ rek ngeen di dox mel ne kuy dox ci lal bu am ay rasool nga xam ne si doo mën a am ak jub moo tax suuf si ma tee ko ak ay montagne wal jibaala awtaada kon maa jël suuf si def ko mu nekk ak laltu alladi ja'ala lakumul arda firasha laltu gi nag yàlla ñëpp la ko lalal yonente yi nit ñu baax ñi bandi yi ñi nga xam ne si ay ñi gën a sànku sax laltu gi seenu laltu la ndax laltu gi dañ koo lale yërmande muy arrahman ji nga xam ne ci la lépp luy dox ci kaw suuf di dund alladi ja'ala lakum al arda firasha waaye asamaan si itam ma def ko mu nekk ab tabax boo xam ne si wassamaa binaa tabax boo xam ne ci yeneeni barab yàlla nee na juróom-ñaari asamaaw la yu dëgër tabax bu dëgër wassamaa banaynaaha bi ayd wa banaynaa fawqakum sab'an shidaada tabax boo xam ne si dañ ko sàmm wa ja'alna as-samaa saqfan mahfuuza muy xadd bu ñu sàmm boo xam ne si dañ koo taaral ci ay biddiw wa zayyannaaha lin-naaziriin mu mucc ay ba nga xam ne doo gis fenn fu fet waaye doo gis fenn itam foo xam ne daa am bën wala foo xam daa am ab yërale wa maa lahaa min furuuj farji'il basara hal taraa min futuur
borom bi nag di wàcce am ndox muy bàyyi ko ca kaw di ñëw wa anzala min as-samaa'i maa ndox moom mu ciy génne gàncax fa axraja bihi maanaam bil maa'i mu ciy génne min ath-thamaraat ay xeeti meññant loolu doon rizqan lakum mu nekk seen wërsëg mu loo xam ne yéen mu ngi jëfandikoo suuf si lépp loo xam ne yàlla nga ko ci saxal rek mooy tax nit ñi mën a dund ci kaw suuf yàlla bu nu indi woon ci àddina te tawut men at duñ ko fi am wenn weer sax duñ ko fi am waaw ndax nit ñi li ñuy dundee ci kaw suuf si du lu tubaab bi liggéey waaye li ñuy dunde lépp lu yàlla sa borom bi indi jaam ñi saxal ci suuf la fa axraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum mu tekki lan ci lay jeexale fala taj'alu lillahi andaada ay rik waaye bu leen wutal yàlla ay ndend te yéen xam ngeen xel ne yii muy lal suuf si yii muy mbaar asamaan lii muy wàcc am ndox lii muy génne gàncax xam ngeen xel ne kenn ko dul yàlla mënu ko kon nag bu leen wutal yàlla ay ndend ndax booy wutal nit ndend day fekk ka nga koy wutal ndend ka ngay def mu nekk ndendam wala nga leen di gam-gamle day fekk ñu nuroo wala ñu bokk lu ñuy def borom bi ne na fala tadribu lillahi al amsal inna allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun amul kenn koo xam ne niiru na suñu borom subhanahu wa taala ci ay jëfam wala ku ko nuru ci ay melokaanam wala ku ko nuru ci ay turam kon nag bu leen wutal yàlla ay ndend te ngeen xam xel ne yii yàlla rek ko wéetoo fala taj'alu lillahi andaada wa antum ta'lamun kon alquran mooy sabab bi gën a rëy ci buy gindi doomu aadama waaye ñaareel bi itam mooy wéetal suñu borom subhanahu wa taala goo xam day ànd ak ñu jaamu ko nasalullah alladi anzala alquran alkarim an yaj'alahu kitaba hidayatin lana innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh